xalifa dégg nañu kàddu yi bu baax. sëñ xalifa sëriñ bi nee na dégg na kàddu yi bu baax a baax. teewlu nañ ko ak suñuy nopp. mu ne teewlu na ko ak suñu nopp. ak suñu xel. ak suñuy xol. dégg nañ ko bu baax. mu ne dégg nañ ko bu baax a baax. di leen sant di leen gërëm ci yitte jure ji ngeen def. mu ne di leen sant di leen gërëm ci yitte jure ji ngeen def. mu ne ci taxawaay bu rafet bi. mu ne mi ngi ci am mbégte bu baax. bu ci dolli ko yaakaar bu baax a baax. di ci gën a am xel mu dal bu baax a baax. mu ne alhamdulilahi rabbil alamina. mu ne lépp loo xam ne daf koy wax ci biir saal mën na ko wax ci penc mi. mu ne kon nag dafa bëgg àgg yéen foo xam ne mosu fa àgg ak kenn. mu ne ci seen diggante yéen ñaar. mu ne seen ci digganteem ak réew mi. mu ne moom bi mu tolloo ci ñaar fukki at ak ñeent ak juróom. mu ne boobu la ko suñu borom xiir ci lu baax. mu ne la ko jiitu woon boobu. mu ne boobu jamono ji mi ngi toll ci bëgg sa réew. mu ne bëgg sa réew lañ daan wax. mu ne muy ndaw. mu ne bokk ci ñi njëkk a bëgg réewam. mu ne dox ci ay jéego. mu ne ci biir gëstu boobu mu doon gëstu. mu ne di gën a gëstu dëgg. di gën a gëstu lu baax. mu ne di gën a gëstu suñu borom. di gën a gëstu Sëriñ Tuubaa. di gën a gëstu diineem. mu ne loolu moo tax mu jéggi foofu. mu ne loolu moo ko njëkk a song. bëgg réew moo ko njëkk a song. mu ne yitte jooju. moo ko jëlee foofu. ba mu mel ni moom talatul dara. mu ne lépp lu dul digganteem ak Sëriñ Tuubaa. ak diggam ak boromam. mu ne loolu mooy li ko ëpp doole. mu ne waaye mi ngi sant yàlla bu baax. mu ne teew ko ànd ak sagoom. mu ne teew koo xam warteefam. mu ne kon la cay warteefam. ci dunduk àdduna gi ak dunduk àllaaxira lu ci ne lépp lu mu ci mën dana ci def kéemtalaay kàttam. mu ne loolu mooy li nekk ci moom. mu ne kon mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. di leen gàttandu bu baax a baax. na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa mu ne dara indiwu ko fi lu dul defar diggante jaam ñi ak seen borom. lu dul wommat leen jëmal leen seen borom. talul dara moom. dundam gépp talu ci dara ba ni mu mujjee borom. moo ne loolu luñ ci ñàkk solo liñ ci néew doole mu ne foofu rek la ñuy taxaw def ci suñ kéem kàttan maslaa bi nga xam ne mu ne mooy digganteem ak réew mépp. mu ne digganteem ak bokki réew mépp. mu ne maslaa ba ca war ak responsabilité ba ca war. mu ne woyof na ci moom toll. mu ne dana ko def kéem kàttanam. mu ne ba lépp loo xam lu jëm ci defar. mu ne lépp jëm ci defar. jëm ci réew mi rek. jëm ci waa réew mi rek. jëm ci njaboot gi. ñu xëy leen ci réew mi ñu di ko bëgg ci lu baax di ci sonn di ci bëgg mu gën a defar bëgg mu gën a jëm kanam. ñooñu na ngay xam ne yéen ñëpp maa ngi ànd ak yéen. mu ne na ngeen xam ne ñi nga mu ne foofu rek la nekk. mu ne talul dara. mu ne waaye responsable bi war ci moom li fi indi woon Sëriñ Tuubaa defar rek soowee jaam ñi. mu ne lim ci néew doole loolu rek ci la nekk. mu ne kon mi ngi leen di sant bu baax xolam sedd na bu baax ci jëf ju rëy jii. mu ne ndax mënu fee weesu. mu ne yitte ji mënu fee weesu. mu ne taxawaay mënu fee gën a rafet. mu ne mi ngi ciy sant suñu borom bu baax di sant bu baax di leen xam ne foofu rek la ne lu mu mën ci lépp luy njariñoo réew mi dana ko def. mu ne gannaaw loolu la. mu ne yéen ñi yàlla dogal xiir leen ngeen jóg ci réew mi luñ ci mën a ànd ak yéen ci defar gi luñ ci mën dana ko def incha allah. mi ngi leen koy seeral yéen ñëpp bu gannaaw ba mu ko seeralee suñu borom di ko seeral Sëñ Tuubaa foofu rek la fa seen a nekk jërë ngeen jëf.